قليل يا عجا وانزلا بالتواون تواون فيها اليمن للمطيابد خليل يا عجا وانزلا بالتواون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا مولانا محمد أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه وخلفائه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit yi, mbokk yu tedd yi teew, ñu ngi yëkkati kàddu gu gàtt insha allahu taala. muy kàddu yi nuyoo ak ziyaara yu bàyyi ko ca kilifa ya, ka ca booba tey di Sëriñ Babacar Si Mouhamadinil Mansour al Khalifa. yal na yàlla dolli guddal fanam, dolli ko wér ak wérle ak kaaraange ak kàttan ak mucc. ñaanal ko yàlla itam bépp sumb bu mu sumb ak naal yim fi fekk yépp yal na ko àggale ci kaw dund ak fekke ak tal. ñu ngi indi ay nuyoom ak i ziyaaram ak i ndokkeelam ak mboolem rakkam yi topp ci gannaawam di sëriñ Papa Malick Si bu sëriñ Babacar Si bu Cheikhul Xaaji Malick, di porte parole kër maamam, ak i rakkam sëriñ Maodo Si bu Alxaaji Abdul Aziz Dabaax, sëriñ Babacar Si ñu gën ko xam ci Njool Fuuta bu Alxaaji Abdul Aziz Dabaax ak rakkam yépp, ak mbooleem alxadratul malikiya. waaye di nuyu ci jataay bi Al-Sharif Shamsuddin Haydara, di ko ziyaara bu baax, di ko jox cëram ak wàccuwaayam gannaaw bi ko yàlla joxee ci suñu biir ba pare. jataay bi jataayam la, ndax ci maamam la sëriñ Mouhamadul Muxtaar suñu mbokk suñu soppe bàyyi koo léegi te des ci ba tey, muy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. te li mu ñaan jullit ñi ci njabootam moo di ñu xormaal njabootam, sopp leen, teral leen. moo tax dinaay faral di wax ni ku defe ni yonent bi dina la palmaan ba nga takk mu rombal mbann njabootam danga yaa ngi ci njuumte. kon Chérif Samsuddin béggati nañu, kontaan nañu Haydara ci sa mbaax, ci sa woyofte ak sa wàcc fa tabaarakallahu. di la ñaan nga nangul ñu suñuy ziyaar ak suñuy ndokkeel. di nuyu aima yi jataay bi ëmb, di leen jox seen wàccuwaay, bàyyi wuñ ci kenn, wala siyama al asatizatu wal muallimin fa tabaarakallahu. te xam naa ni ku ko doon jeex ci jataay bi koo jàpp loxoom xamal ni moom la fa tabaarakallahu. nuyu kilifa yi yépp, rawatina fa tabaarakallahu soxna yu tedd yi. ñu ngi leen di beral nuyoo ak ziyaara ak ndokkeel, di leen mastawu coono, rawatina toogaayu jataay bu yàgg bi, ba ci ñi ci waañ wi bàyyiwuñu kenn. di beral nuyoo itam kilifa jaamu yàlla yu baax yi nga xamante ni yàlla dogal na bi njaboot gi waree organiser lii boole nañ leen ci woote bi, am cër yu ñu leen cërale, te àdduna noonu la fa tabaarakallahu. te ñoom ñëpp ñu teew si, muy teewaay bu rafet bu mat bu matale. ñu bég ci lool, ndax ku ne xam na ni jot bareetul, te yàlla bu ñu yàlla nattoo ñu am jot. bokk na ci suñu jarbaat, suñu doom Jaawo Kayta Balde
bi nga xamante ni mi ngi yëngu ci wàllu sport di footballeur bu nekk ca Monaco waaye di doomu Sénégal yàlla dogal itam mu juddoo ci réew mi ngeen nekk di Espagne ci fii ngeen nekk ci Barcelone mu def geste bu rafet bi nga xamante ni njaboot gi xam nañu ni ay way moom doomu réew mi la doomu sénégalais la mbokkum sénégalais la rafet na ñuy def lu mel ni yëgal ko ko mu am ci itte jumat sëkk woo ay waajuram waxtaan ak ñoom amoon na yéene ñëw waaye ak liggéey bi mu nekk moo tax waaye ñaari waajuram ñëw wuutu ko fi njëkk ñu ñëw tey fekk nañ ñu ba fi ñu dalal ñëw ziyaarante ak ñun nuyoo ak ñun wax seen mbégte wax tamit yëg-yëg contentement bi ñu am ci lii fa tabarakallahu te mbokk yi yëg-yëg a koy fay yëg-yëg a koy fay kon itte boobu suñu jarbaat suñu doom def muy jaawoo fa tabarakallahu jaarale ko ci ay waajuram ñu ñëwaat tey teew yaayam ñëw papaam ñëw ak délégation bi ñu àndal ñu ngi leen di defal mention spéciale di ñaanal suñu doom jooju suñu jarbaat boobu di ko sàkkul ñaan yal na ko yàlla aaral boppam te yokk ubbikoom ba lépp loo xamante ni ay mébét la ay waajuram am ko ci moom ak ñi ko sopp ñëpp moom itam mu wëlbati ko am ko ci ay waajuram lii bëgg-bëggam di mébétam yal na ko yàlla mottulil ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla dolli ko defal barke ci liggéey bi muy liggéey di ci sonn guddi ak bëccëg ak mbooleem koo xamante ni coordination bi dañ la cërale bés bu tedd bu màgg bi gis nañu la suñu gis-gis amul solo gis-gis bi am solo mooy gis-gisu yàlla yàlla na la yàlla gis-gisu yërmande ak njëggal ak ngërëmam fajal la sa aajo muy sa bëgg-bëgg yépp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaawo ñi ko fi wuutu papaam xaaji Mamadou Balde ak yaayam xaaja Maymuna Balde ak ñi ñu àndal ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara ñoom itam di leen ñaanal yàlla di leen yóbbante nuyoo ak ziyaara ak ndokkeel ak cant ak ngërëm yu bàyyi ko ci ñun ñi fi teew ñëpp rawatina coordination bi ak li coordination bi ëmb seeni ngërëm seeni sant ñu ngi koy tegaat ci seen loxo yu tedd yi ngeen jotalal ñu ko suñu jarbaat suñu doom boobu yal na yàlla nangu lépp mu ngi ànd ak waaw soxna Tene Mballo doomu xaaji Sànge Mballo ex ministre fa tabarakallahu dëgg la waaw dëgg la xaaji Sànge ku baax ku jàmbaare macha allah fa tabarakallahu waaw ñu ngi leen di gërëm di leen sant suñuy mbokk di waa Gisonaa yi ñoom alxaaji Abdou Gaaj ñoom xaaji Seeni Caam ñoom xaaji Xasan Gaaj bu ñu leen fi gisul ngeen war a xam ni ngànt moo tax ndax ñoo bokk lépp lu ñu mas a xewle ñu ngi ci biir yàlla dafa dogal seen kilifa di suñu kilifa di suñu soppe di sëriñ Daam Gaaj di seen xalifa daf fi ñëw te wax dëgg yàlla mënuñu bàyyi loola ñëw fii yàlla dogal na muy bés yoo xamante ni dafa tase Abdou woote na ay yoon ma ni ko incha allah ñoo leen di nekkal fii ngeen nekkal ñu foofu démb ci guddi passé na ma kilifa gi mu bég lool ñu nuyoo ziyaara moom itam ñu jotalal ko yóbbanteem muy nuyoo ak ziyaara ak ndokkeel ak ñaanam fa tabarakallahu nuyu mbooleem dawaayir yi teew bàyyi wuñu benn daayira ak seen président ak seeni présidente ak membre yi composé daayira yooyu ñu njëkk ci tudd Trogrosa bi nga xamante ni suñu rakk di suñu lépp ñu bokk lépp xaaji Fatah Darame ak alxaaji Bachir Ndiaye ak soxna Astu Ndooy ñoom ñoo ko jiite nekk ci dëkk boobu ma tudd xaaji Fatah
nuyoo nañu léegi wax na ma ni njaboot gi yépp ñëw nañu yal na leen yàlla fay yal na leen yàlla doole taxawu ñu ngi feddliwaat suñu mbokk suñu kóllëre ak suñu cofeel ak suñu yëg-yëg ci yéen ndax ñoo bokk lépp waaye daal ñu ngi leen di wax ni coordination bi ak mbokk yeeg soppe yi ñëpp bëgg nañu ci seen teewaay ñu ngi yóbbante nuyoo ak ziyaara njaboot gi am ngant ba mënuñu agsi te wàllu liggéey la te damay wax ni toujours fii ngeen ne priorité bi mooy liggéey bi bu présenté woo rek nañ ci dem leneen luñ ci dabaatal rek ndollant la waaye yal na yàlla boole ñaar yépp sàmm dolli barke ak sutura ak xéewal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waa Salaw suñu président Xaaji Issa Diom ak suñu présidente Soxna Dabaka fa tabarakallahu ñëw ak mbokk yi ñu àndal yépp ci góor ñi ak jigéen ñi ak njaboot gu sew gi ñu àndal ak ñi nga xamante ni tey kilifa lañu di bàyyu daayira bi alxaaji Malick Ñang fa tabarakallahu yàlla dogal nekku fi waaye ñoom ñu wuutu ko ñu ngi leen di beral nuyoo ak ziyaara di leen ndokkeel di leen massawu di leen bégewoo ci saa su ne di ñaanaat yàlla suñu borom subhanahu wa taala papa Abdoul Aziz Ndour mii ñu jan lool photoom te amoon taxawaay lool ci daayira Salaw bi ak coordination bi muy fédération bi amoon ci ay xalaat ndax turandoom bi ko yar di sëñ Abdoul Aziz Al Amin te fekk ko tey barzaq yal na yàlla yokk leeram yal na ko yàlla wanaleeg turandoom bi waaw papa Abdoul Aziz Ndour yal na yàlla dolle wuutal loxo ndimbalam loxo wattoom ak ñeewanteem ci way juram ak i njabootam yi mu bàyyi gannaaw yal na mottule léppam ci dëri aljanna ya ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon waa Salaw itam ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara ñoom xaaji Idrissa ñoom xaaji Moustapha Ndiaye ñoom Mame Alpha fa tabarakallahu suma limee juum waaye daal gis nañu ñëpp waa Grand Ouzès kontaan nañu ñu teg ci waa Manresa ci njiitalu suñu papa suñu xarit suñu rakk suñu soppe alxaaji Abdoul Aziz Mbaye mu baax mi ak mbokk yi mu ko bokkal ci jigéen ñi fa tabarakallahu soxna Fatal ak ñiñ ko bokkal ñépp ci njaboot ga ci daayira bi ba ci ñiy bokk dëkk ak ñoom te dugguñu ci daayira bi sax nuyoo bi ak ziyaara bi yàlla na matale ci ñoom ñu ngi leen di massawu di leen gërëm di leen sant bu baax a baax di yeesalaat di feddaliwaat lépp niki noonu waa Rubi xaaji Mouhamad Kan ak soxna Ndey Sali ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara bàyyiwuñu benn membre ci daayira bi ak mbokk yu tedd yi ngeen bokkal dëkk fa tabarakallahu yal na leen yàlla dolli jàmm ak barke ak sutura waa Terassa xaaji Abu Sekk ak soxna Ñima Sarr ak ñiñ ko bokkal ci góor ñi kilifa yi ba ma tuddee xaaji Bachir suñu sëriñ suñu rakk suñu soppe tudd naa ñëpp bàyyiwuñu kenn daal rawatina soxna yi ak seeni njaboot yal na yàlla dolli leen barke ñu ngi leen di massawu di leen ndokkeel bu baax a baax a baax a baax a baax waa Saragossa suñu jarbaat waaye di suñu sëriñ di Cheikh Ahmad Tidiane Sarr ànd nag xaaji Basiru Njaay ak mbokk yu tedd yi ñu àndal jóge ba Saragossa ñëw Cheikh ñu ngi feddaliwaat nuyoo ak ziyaara ak ndokkeel ak xaaji Mamadou Njaay fa tabarakallahu di leen bégewoo ci saa su ne di ñaan yàlla ni mu leen sàmme ba ngeen agsi ak jàmm jooju yàlla na leen fuuf ba ngeen delluwaat ak jàmm fekk fa jàmm ànd ak aajo ju faju ci barke Seyduna Muhammad waa Valencia fa tabarakallahu xaaji Mouhamadul Moustapha Diop moo leen fi teewal muy suñu rakk di xarit di soppe yàlla xam na ni mi ngi war a am sax tukki bu mu tukki nii ci guddi gi waaye li muy xat-xat ñëw na wuutu xaaji Maysa Cissé ak nañu ko bokkal ñépp ca dëkk ba ak xaaja Rama jigéen ñi mu jiite leen ak nañ ko bokkal waa Valencia tamit li ñu wax ci seen mbokk yi passé la ñuy wax ci ñoom
ñaanal leen yàlla yal na yàlla nangu waa tudee la Haji Lamine Camara fa tabarakallahu ak ñi mu àndal ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel almajes Haji Alpha Dieng ak soxna Khady Diène ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara ak mboolem délégation bi ñu àndal ak njaboot gañ fa bàyyi di leen ndokkeel di leen massaw bu baax a baax a baax waaw waa almajes Mouridia waaw ci daayira suñu maam Cheikhul Khadim radiyallahu anhu ba fa nekk ci di soxna Nogay Ngom ñu ngi leen di nuyu xajja Nogay ñu ngi leen di ziyaara ñu ngi leen di ndokkeel ñu ngi leen di massawu ñu ngi leen di bégewoo ñun ñoo bokk lépp te li ñu bokk boole wuñ ko suñu bopp yàlla moo ñu ko boole na ko maam ya daan dunde di ko digle noonu ba ci seen njaboot yu tedd yi fii desandi tey di kilifa ma mën ci tudd tey Serigne Mouhamadul Muntaka Mbakke yal na yàlla guddal fanam dolli ko wér ak wérle ak kattan di ko ñaanal njaboot ga yépp loolu mooy seen digal yi ñuy digle loolu la ñuy dund ci biir ak ci biti ñun en tant que ay ndongo di ay taalibe di njaboot yal nañu yàlla xiirtal ci loolu ba ñu mën a roy kilifa yooyu waaw shababu ansaaru diin bu terasa di suñu waa kër maam alxaaji abdallahi ñas alkawlaxi madina bu cheikhul islam suñu bàyyi suñu sëriñ suñu soppe alxaaji ibrahim radiallahu anhu ñu ngi nuyu ñëpp di ziyaara ñëpp lii ma wax léegi ci maam borom Touba moom laay wax ci maam alxaaji abdallahi ñas ak mbokkam ma soppeem cheikhul xaaji malik yàlla leen boole ñu nangu boole googu ci bokkoo ko nawlonte bëggante soppante ku nekk bàyyi sa moroom xel nañu bàyyantee xel mooy ku nekk di sa moroom di yow jëflante bu rafet jóge fi bàyyi fi ay doom seen doom yu tedd yooyu di suñuy bàyyi àndandoo di leen wuutu di sàmm loolu ba mu bëgg agsi tey ci ñun en tant que ay njaboot yu ndaw mbokk yi nañ delloo siwaat xel yi te jéem a sàmm loolu buñ ko sàmmee mu sàmm buñ ko sàmmwul mu sàmm man dinaa koy faral di wax ni may daagoo ci biir Tiwaawan xam ni Cheikhul Xaaji Maalik a tëdd nii uuf Sëriñ Babacar Si mu uuf njaboot gi mbégte mi may am ak sécurité bi bu ma duggee Touba noonu laa koy amee bu ma demee Kaolack noonu laa koy amee bu dee Cenaba noonu bu dee Njaasaan noonu bu dee Jàmmalaay noonu bu dee Xalwaar noonu leneen lu dul loolu jaru ko fi te gis ngeen mag ñi li ñu sos ba fi kenn mënu ko yàq nit mën na ci yàqoo nag yàlla nañ ci yàlla musal ñu fa tabarakallahu kon li Baay Abdul Aziz Dabakh daan wax nii la bu dul nii man Abdou xaw ma nu mu ku gàtt xel ku mel ne man rek mooy dugg si tey ci saal bi jataay bu demee nii di calculer naan ana murit yi fu ñu toogee ana qaadir yi fu ñu toogee du ni ana tijaan yi de danaan ana ñaseen yi ak waa Tiwaawan te seen sëriñ di kenn di Cheikhuna Tijaani radiyallahu anhu Cheikhul Xaaji Malik li mu liggéey ci tariqat Tijaani yi boo ko ci génnee lu fay des dara maam alxaaji Abdallahi li mu liggéey ci tariqat Tijaani yi boo ko fa génnee lu fay des dara kon mbokk yi nii la wala nga dugg naan ana waa kër maam Limaamu te ñun ñëpp ñu bokk ëttu laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah kan moo soppul yonent bi ci saal bi ku bëggul yonent bi ci saal bi ku fi teew yonent bi la gënal sa lépp ak sa fépp kon ki nga bëgg da nga koy roy jéem ko nurulu te yàlla benn xarit la am muy Seyduna Muhammad benn soppe la am muy Seyduna Muhammad keneen ku bëgg a doon xarit wala doon soppe yaa ngi ko amee bi barakati Seyduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam
foo dem daa fa fekk nit ñu baax ay gaa yi yàlla waaye ñun Sénégal qualité bi ñu yàlla tànnal amul feneen te du am feneen taxul yàlla jeexal nag mbokk yi nañu góorgóorlu sàmm loolu ci bëggante soppante joxante loxo yëkkateendoo tegandoo adduna dund bi dafa gàtt li dund di gàtt gàtt adduna mi sos dund moo gën a gàtt dund ki fi ne li fi ne kenn la mooy yàlla subhanahu wa taala yàlla nag li mu yor ku ci bëgg faw nga am noo melowoo te mooy melokaan yi mu digle yàlla nañu yàlla doole dimbali te yàlla nañu yàlla wuutu fayal ñu mag ñu tedd ñooñu billahi bu dul woon ñoom kon Sénégal far na bu yàgg lu fi ne ñooma seen liggéey la ak seen ñaan ak dundin wu rafet ci nawloon te wóoloon te bëggante doo ci gis benn mag mu bind lu ñaaw benn mag bindu ci woote ne yàlla la kenn bindu ci woote ni man maay Seyduna Muhammad lu fi am seen gannaaw ñun ñoo ko sos te du dëgg lu dul dëgg nag yàggu mbokk yi kon waa ansaaru diin ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax a baax waaw Munawwiru Sudur bu Grand Nudies bu suñu maam borom Tuuba ba tey alhamdulilahi rabbil alamin yal na leen yàlla fay lépp luñ fi nar a góobe muy yiwu àdduna ak laaxira yal nañ ko yàlla boole waaye na leen wóor ni bala ñoo yàlla verseel suñu compte verseel gaayam yu baax yooyu ndax lii lépp ci seen résultat liggéey la bokk kon Munawwiru Sudur tamit jazakumullahu anna xayran jërë ngeen jëf ñu ngi ñaan yàlla suñu borom màggal gi du ma ni mi ngi ñëw na ku bëgg a màggali yàlla na nga màggale billet yomb la argent de poche yomb la sérité yomb la addiya yomb la yóbbal yomb la ba màggal gi dàq màggal yu ma sa weesu waaw ñi bëgg a gàmmu ji kazalik yàlla na billet yomb argent de poche jàmm gudd fan wér ak xéewal ak sérité ak dépense yi yàlla na yàlla yombal lépp ñi bëgg a dem seeti way jur yi wala gëj réew ma bëgg a dem fa tabarakallahu bu mu ci doon rek course bu mu ci doon yàlla na ko yàlla yombal association Medema Kanovejes waaw président bi di Bangali Tunkara Xaaji Bangali ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara di ko masawu coono di ko ndokkeel di ñaan yàlla tamit association bu jiite bii mu jiite yàlla na ci yàlla doon wéttalam ak ñi mu ko bokkal ñépp bépp projet bu ngeen ci am yàlla na ci yàlla jàpp ba mu sotti ak jàmm ci kaw dund ak fekke ak tal waaw rawatina daayira saalihin daayira salafu saalihin alqadiriya ku tudd ak tariqatul qadiriya tudd suñu maam Cheikh Saadu Abihi radiyallahu anhu ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara surafaaw yu tedd yooyu yu baax yooyu di leen jox seen cër ak seen wàccuwaay di leen gërëm di leen sant ci seen teewaay ci turu coordination bi ak kilifa yi nga xamante ni ak njaboot yi ñoo ko bokk jiite yal na leen yàlla fay ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waa Lerida alxaaji Idrissa Ndiaye alxaaji Pape Thiam alxaaji Alioune Gaye alxaaji Mbaw bu Benefar ak kii Touré ak alxaaji Touré ak soxna yi ñu àndal ak njaboot gi ak kilifa yi gis nañu ñëpp fa tabarakallahu yal na leen yàlla fay ñu ngi leen di beral nuyoo ak ziyaara ak ndokkeel di leen bëggewoo di leen sant di leen gërëm rawatina nag suñu jigéen di suñu soppe jóge ba Angleterre ñëw teew si di soxna Binte Bodian jóge ba Londres ñëw teew si wuutu fa daayira Cheikh Al Hadji Malick ya fa nekk
soxna Binta ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ziyaara, ñu ngi lay massaw, ñu ngi lay ndokkeel di jëlaat nuyoo yu tedd ziyaar yu tedd di ko teg sa loxo yi nga jébbalal ñu ko mbokk ya ak njaboot ya ak soppe ya di ñaan yàlla mu sàmmaat la ba nga dellu ci jàmm. waxuma la yow say bëgg-bëgg waaye ku la dégg mbaa mu gis la mbaa mu yëg ni dellu si nga yàlla na yàlla faj aajoom ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. incha allahu taala ñu ngi yëgal mbokk yépp beneen édition bii di ñëw ci at mi ñuy dugg 2020 yàlla nañ ko yàlla fekkaloo yàlla bu kenn manqué. ñu ngi koy defee Tarega ci ñoom alxaaji Omar Ndaw fa tabarakallahu xaaji Omar ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara muy waa Tarega waa Majrusa waa Sarvesa ak waa fan waa Gisona Balaguer fa tabarakallahu bàyyiwuñu kenn. mbokk yi daal ci gàttal yal na yàlla gis ñëpp di gërëm di sant coordination bi rawatina fa tabarakallahu comité d'organisation bi ci góor ñi ak jigéen ñi mag ñi ak ndaw ñi alhamdulillahi rabbil alamin. mbokk yi ku sos dara woote ci dara ñuy xalaat dina am ak du am ba yàlla def bés ba ñëw mu am ña ko seq bokk àndandoo taxawu ko ñañu woo ñu di bokk di soppe bàyyi seen lépp ñëw wuy si leen ñu bokk ba jataay bi jeex alhamdulillahi rabbil alamin rek lañ ci war a teg. yàlla nañu yàlla nangul suñuy cant ci mbaaxam ak yërmandeem ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. jëlaat nuyoo bi ak ziyaara bi ndokkeel yi yu ñaan gunge gàttandu ko teg ko ci loxo suñu mag suñu soppe suñu sëriñ alxaaji Moussa Faye alxaaji maam Thierno Fall alxaaji Abdoul Aziz Ndaw alxaaji Pape Ndaw alxaaji Malick Ndiaye alxaaji sëriñ Basiru Si alxaaji Babacar Gaye maam Seega Ndiir ak ñiñ ko bokkal ñépp xaaji Moustapha Ndiaye xaaji Issa Diom ñoom Idrissa Sow ñoom maam Alpha Gaye bàyyiwuñu kenn mais rawatina nag ñaar ñi may waaj a tudd ñu yóbbaale ndaw ñi ci des ñépp muy alxaaji Muxtaar Dieng ak maam Ousmane Fall ca dëgg-dëgg alhamdulilahi rabbil alamin. taxawaay bi matale ne rafet na ndax wax naa ko démb ci xadara bi comité d'organisation dafa am système bu muy doxe dajaloo waxtaan former comité d'organisation def ko ay pàcc ku nekk nga di ko lii lañ la dénk. gisuñu daal benn faay wax dëgg yàlla waaw gisuñu benn faay buñ ko gisoon tamit dinañ am courage yu bokk ko ak yéen waxtaane ko ak yéen ndax lu mel nii nag ñu ngi ciy bëgg am ay fan yàgg nañ ci taxul suñu xam-xam matale waaye am nañ ci as tuut lëf suñu xam. jàll nag ba ci jigéen ju man góor muy xàjja aji géey aji jërëjëfati soxna jatu ndiir soxna ñimma ñoom soxna cekk fa tabarakallahu xaaji màggat soxna màggat loo waaw fa tabarakallahu ak soxna yu tedd yiñ ko bokkal yépp. damay wax ni toujours incha allah ñaan gi ñuy ñaan 100% yàlla dina ko nangu ci mbaaxam mais 75% yi soxna yee ko moom. waaw waaw mooy la Sëriñ Babacar Si daan wax su ma wootee ñu wuy si ma su ma laajtee ñu joxe te kenn du ñëw di ma sonnal naan sëriñ bi dama bëgg a falu ilimaan wala jox ma ijaaza ak nag soxna Saliba. lenn daal xaw na ma jaaxal moo di ñun xaw nañu ñeme waañ tuuti ndax dana ñuy togg waaye xam naa plat yii ajeeg ñoom soxna Sali togg fan yi soxna mëni bi daal soxla naa ko moom. yii ceeb yu neex yii poulet pané ak
ba noppi di ko joxe nag ci joxe bu tedd bu yiw bu laabir waaye soxna yi yéen a baax yal na yàlla méngoo seen mbir waaw soxna Betty fa tabarakallahu bàyyiwuñu kenn waaw Chérif daf ma ni léegi waaye nag wax leen ne jimbo yi ak yooyu baaxul waaw ak bouillon yi waaw nu bouillon yi tuddati sax mam ay ajaak ay mameek ñoom seen ak kadeek yooyu yëpp waaw moom de mi ngi noonu moom daal alhamdulilah xaaji Moussa xaaji Muxtaar jërëjëf bég nañu kontaan nañu yàlla bu mu nekk maam yàlla bu mu nekk suñu mujj daje ñu ngi delluwaat di sant di gërëm Cerno Ahmadou Ba di mbokk di soppe di kilifa gu baax te mu bàyyi koo fi léegi ak mboolem kilifa yi mu àndaloon fa tabarakallahu ñi amee wàllu sécurité bi ñi amee wàllu accueil bi dalal gan ñi nekkoon ci waañ wi góor ñi ak jigéen ñi fa tabarakallahu bàyyiwuñu kenn daal mbokk yi ñu ngi ñaan yàlla bépp aajo bu fi nit indi yàlla na ko yàlla fajal bu dee feebar yàlla na wér bu dee bor yàlla na fayiku ñu ngi nuyu tamit bu baax ñoom alxaaji Dur Sekk ak mbooleem njaboot gu tedd gi mu bokkal sekk taabal bi di benn famille ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel di leen ñaanal yàlla di leen masawu coono fàttewuma tamit suñu mbokk suñu soppe di alxaaji Ousmane Kebe ak xaaji Moustapha Kebe ak njaboot gi ak soxna bàjjan Roqaye Njaay bu suñu bàjjan soxna Aminta Si ak alxaaji Taala Njaay fa tabarakallahu ñooñu ma lim moom ñoo bokk lépp ñu ngi leen di sant ci seen taxawaay di leen gërëm di leen ñaanal yàlla ak teraanga yi nga xamante ni yépp dañu ñu di ko jooxe ci suñu wàll ak njaboot gi yépp rawatina ba bésu tey bi fa tabarakallahu di leen ñaanal yàlla di ñaanal njaboot gi yal na leen yàlla dundal yal na leen yàlla aar yal na leen yàlla sàmm ci barka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi xanaa ñu bokk ñaan ndax waxtu wi jot na ba ñu mën a bàyyiku ndànk génnaat ndànk ndax ëllëg bu ñu soxlawaatee barab bi mu yombuñu fa tabarakallahu yal nañ ko yàlla nangule noonu nuyuwaat suñu doom waaye suñu sëriñ di suñu xarit di suñu soppe di alxaaji maam Duudu Si bu sëriñ Babacar Si Mouhamadul Mansour al Khalifa bu cheikhul xawmi bu cheikhul xaaji Malik maam ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay ziyaara ñu ngi lay tiitaroo ñu ngi lay bégewoo waaw bég nañu bu baax a baax waaw bég nañu bu baax a baax si waaw bég nañu bu baax di la ñaanal waaye di dal lay sàkku sa ñaan mbokk yi maa ngi sàkku ci képp ku fi teew ñu bokk jàng astaghfirullah ñetti yoon teg ci laa ilaha illa allah sayiduna muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam benn yoon ku nekk jàng fatihatal kitaabi teg ci salaatal fatihi wala salaatu bu mu ci teg baax na ñu ngi ñaan itam jigéen ñi sëy yàlla saxal leen seen néegu sëy jubale leen ak seen boroom kër ñi sëyut yàlla nañu sëy ñi bëgg njaboot yàlla na leen ko yàlla may ñu teg ci juróom-ñeenti yàlla Latiif ñi bëgg kayit ñëpp yàlla na leen yàlla may ay kayit ba ñu mën a dem seeti way jureek njaboot gi ñi seen kayit am problème yàlla na ko yàlla yéwénal ñi bëgg permis yàlla nañ ci jot ñi déposé nationalité yàlla nañu jot seen passeport waxtaan tëjal ñaan gi ñu bokk nangu ñaan
خليل يا عجا وانزلا بالتواون تواون فيها اليمن للمطيابد خليل يا عجا وانزلا بالتواون